yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi. ñi ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm yéen ñuy seetaan ñépp fii ci TH TV ñu nar leen fee indil émission bu bees tàq kaay wax ñu sa métier bàyyiwuñ ci menuisier bi bàyyiwuñ ci électricien bi bàyyiwuñ ci mécanicien bi bàyyiwuñ ci commerçant bi yéen ñi nga xam ne yéen yor métier ñépp bàyyiwuñ ci kenn fii ci TH TV lay amee vendredi bu jot à partir de 11h incha allah ngeen ciy ànd ak Baye Modou Gassama incha allah fii rek lay xewee. ngeen bàyyi xel bu baax ni képp koo xam ne invité naa la fii man ngeen ko woo en direct jot ko waxtaan ak moom laaj ko ci métier am li tax ñu invité ko fii ci TH TV bu leen fàtte ni mooy suñu télé. dee leen ko koj te xam ne TH TV mooy suñu télé.